ndeysaan yaayam a ngi noonu di jooy moom it dafa mel ni Malick Thiandoum ndeysaan noonu gaa yaa ngi noonu di ndeysaan gaa yaa ngi noonu di jooy Lac de Guiers defeere nañ ko Lac de Guiers defeere nañ ko gis ngeen ko noonu gaa yaa ngi nii di jooy waaw mais xam nga lu ma rek sport moom boo na war a sàkkale te ñun ñëpp bon ñoo bokk ne ñoo bokk bàyyi duñu ay ennemis ñooy may ndax ay salafali waaw lu mu ci ñoo bokk ne ñoo bokk bàyyi waaw di sant yàlla nag bu baax di jël ci yonent bi di gërëm samay ñaari waajur di nuyu Sénégal yëpp ci nekk turam sant di ñaan Sénégal yàlla fi jàmm yàgg waaw xam ni tamit aussi mooy li ma expliqué nit moom mënut a ñàkk ay natt waaw li nga xam ne ñi ñëpp benn lañ rek waaw ku ci nekk rek da nga ciy xool si sa bopp waaw ba tax na tax aussi ba fekk xëy duñ def lu bon jug ci dox ci tànk jàmm ñaan ci tamit aussi yàlla def ci ndox mi sedd. d'accord mais mu dit ko yàlla may tur nan la war a comporter di éviter yu mel nii parce que am na ci yoo xam tam war na ko ne warul ko ne mais rawatina nit ku siiw. waaw loolu dëgg la mais tamit aussi lépp loo gis rek nattu la rek waaw nattu la rek parce que am na loo xam tamit aussi bon yàlla mooy xam lu tax muy teg jaam bi ay nattu loolu rek lañ ko mën a jàppee nattu lañ ko mën a jàppee bon prochaine fois tamit aussi mu xoolaat bu baax rek xam nga lépp li ngay def mu néew ak mu bari rek nga bañ a sous-estimer dara quoi di bàyyi xel bu baax ci liggéey c'est important quoi. ndax bi nga duggee gis nga ko. waaw gisee nañ. ci ban anam nga ko gisee ci ban Lac de Guiers nga gis tey bi doon ci làmb ji wala ban façon Lac de Guiers. waaw Lac de Guiers bu ñu gis rek bu conscient bu tranquille bu dal. waaw loolu laa gis. jokkoo ngeen ay kàddu. waaw jokkoo nañ xam nga affaire yi moom xam na ni bon affaire yi moom ndogal la rek quoi. nattu la rek bon. nit ku doomu aadama julli surtout julli sax bu nekk da nga am tawxiit. da nga xam ne li xam nga. xëy na nekk mënul ñàkk la quoi. waaw toujours waxtaan nañu gis nañ naa tranquille quoi. lan ngay wax tam xale yi nga xam ne tam ñoom la amal fee bi parce que tam ñu bari ñu ngi masaw Lac de Guiers bàyyi xale yi te xale yi di ay ndaw. dajale woon seen i dërëm seen ñaar dërëm amoon ak moom ay kàddu yu ñu jokkoo te moom loolu antuwul lan nga leen di wax tam ñoom ñu ngi dund lu métti. loolu moo xam du ma ci mën a sori mais di masaw rek quoi te xam ne tamit affaire yi moom bon nit dina jaam ak pexem ak yàlla ak dogalam quoi. waaw loolu rek nga xam ne ñëpp ay Sénégal la ñoo bokk ndey ñoo bokk baay affaire yi moom jombul kenn quoi jombul kenn waaw mënu ma ci sori quoi parce que tamit aussi waaw. benn question bëggoon nañ xam tey ki nga xamante ne mooy acte bi Sadio Mané def offrir ko 10 millions de francs CFA
tey acte boobu tey nga xamante ne à la une moom lañ xëyee tey loo ciy wax. waaw loolu moom ñu koy rafetlu trop Sadio Mané moom bon ñëpp xam nañ ko ci social. ñëpp xam nañ tamit aussi que ci lépp lu mu am mu néew ba da koy dugal ci jumaa yi xam nga nit bu buy partagé nit bu jël alam di ko bokk ak ñëpp la quoi ñu ngi koy rafetlu trop ñun axlu lamb yëpp ñun mbër yëpp. ñu ngi koy ñaanal tamit aussi bu baax a baax yàlla may ko wér yokk ko jàmm moom ku bëgg Sénégal la kuy dund Sénégal la Sadio. d'accord voilà moom vraiment da nga koy xool xam ne kii vrai Sénégal yi ku baax la daal. d'accord waaw ñu am contentement Sadio Mané bu baax a baax et puis nekk doomu Casamance tamit. association bi lan la ci def. association bi nga xamante ne tey mooy Gris Bordeaux moo leen jiite. lan la ci def leader en activité la ngeen ci def. waaw loolu ñu ciy waxtaan incha allah ñu ngi ciy déggante ak président bi Gris Bordeaux. xam naa dinañu xool nu mu gën a rafetee gën a gaaw rek ñu si def ko. leneen li ma ci sox mooy sa supporter ñaari ñoon werante ci yow ba kenn ak faat am ci lépp ngir sa jëmm donte yàllaay dogal tam bi nga yëgee loolu yow en tant que Eumeu Sène. waaw bu ma koy yëgee nag yàggul mais maa ngi nii fa laay jëm. waaw fa laay jëm nii pour dem jaal tamit aussi bon li nga xam ne natt bi nga xam dal na suñu kaw. du ko jaal axlu lamb yëpp ak famille yëpp ñoo la ko jaal nekk na tamit loo xam ne vraiment mooy lu wax rek seytaane dafa bëri doole. seytaane moom mooy dugg ci diggante yaay ak doom papa ak doom jëkkër ak jabar yàlla nañu yàlla gën a musa ci seytaane yi. waaw di wax tamit kilifa diine yi fi nekk ak sëriñ si fi nekk nañ gën a ñaanal Sénégal parce que daal gis nañ ni Sénégal léegi. tàng na quoi waaw tàng na trop. waaw lii lépp nag xam nga ku dem ba sa rakk bi nga bokkal jàppante ak moom ci li nga xam ne tamit aussi mooy rek sport la ba ndogal yëpp am ci bon duñ def lu ñaan yàlla musuñ seytaane. ñaan yàlla musuñ seytaane waaw. d'accord Pël gu ne di ko métti du na quoi vraiment. Pël dugal na question ne ndax bi nga gisee biir mi ndax am ngeen yaakaar tey la dëgër ñibbi këram. incha allah parce que Sénégal ci yërmande rek la ñuy dox. waaw Sénégal fii ñëpp bokk ndey bokk baay ñëpp ay mbokk lañ. waaw ñëpp ay mbokk lañ te ñëpp benn lañ quoi. am nañ ci yaakaar bu baax ne lépp dina sedd incha allah. dawal jaale ci. jërëjëf. Aïcha am sa 3x